waaw wax nañ ko léegi ci biir salle bi xam ngeen courant bi nga xamante ne moom la ñuy xëcc ci barrage Manantele bi dañ ko bokk ak suñu yeneen naataangoo yu réew ci mel ne Mali, Mauritanie ak récemment ñii di Guinée. Ku ne da nga am benn quota boo xamante ne moom la moom nga am quota boo xam ne dañ ko définir ku ne nga am saw pàcc. Pàcc boobu nag Sénégal aussi am na ci lu tolloog 33% maanaam téeméer boo jël fanweer yi ak ñett. Loolu nag dafa bokk ci luy doxal courant bi ci wàllu Sénégal boole koog yi nga xamante ne yeneen source d' énergie yi nga xamante ne moo jógee ci yeneen centrale yi muy centrale solaire muy centrale hydroélectrique yeneen yi yeneen centrale yi nga xamante ne daal ñoom lay Sénégal di jëfandikoo. Donc loolu tamit dafay yokk li nga xamante ne moom mooy toggum courant bi ci wàllu Sénégal parce que wax na ko sànq Sénégal dafa nekk ci réseau interconnecté nga xam ne courant bii jógee fii ci barrage Manantele bi ak bi nga xamante ne moom la ñuy togg ci centrale yi nga xamante ne mooy xeet yeneen xeetu centrale yi ñu yore ba ci solaire yi nga xamante ne ñoo mujjee ñëw ak charbon bi nga xamante ne war na ñëw en 2018 yooyu yëpp dafa am fu ñu koy toggee fa nga xam ne mooy dispatching national nga xam ne moom Idrissa Fall la nekk ci la ñuy séddalee courant bi mu jëm. Am na nag beneen pàcc boo xamante ne mooy le réseau non interconnecté mooy ñi nga xamante ne nekkuñu si réseau boobu ñooñu tamit dafa am ay centrales yoo xamante ne ñoo fa nekk fu mel ne Tamba fu mel ne Kolda fu mel ne Ziguinchor am na ay centrales yu fa nekk ñoo xamante ne ñooy doxal courant bi ñooy tax ñi fa dëkk ñu mën a am seen courant wala entreprise yi fa nekk mën a jëfandikoo courant. Tey jii am na ay projet yoo xamante ne Sénégal sumb na ko muy le projet Kalpatrou nga xam ne dina mën a jëlee courant bi nga xamante ne depuis Kaolack yóbbu ko ba Ziguinchor nga xam ne lépp dina nekk ci benn réseau interconnecté. Donc Manantele aussi vraiment bokk na ci li nga xamante ne aussi dafay yombalal Sénégal ni muy jëfandikoo courant bi ba mën ko jotale ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan wi.